salaamaaleykum mbokk internet yi daleen ak jaam ci Sen Sport 221 Alexander Arnold tey jii la dal di tàggale ko ak Liverpool maanaam tey jii la tàggoo laa wax nag maanaam dal di dégg maam def na ko Mbappé defee woon daaw balaa jàkkaarloog fans yi wax ak ñoom wax la li nga xam ne balaa mooy yéene bi mu am ak fi mu jaar ak club ba fi mu yegsi ak li nga xam ne moom la bëgg a def wax na leen carrément dafay dem moom kooku di Arnold kon mbir mi nekkatul rek ay wax balaa ak yi léewtoo digganteem ak Real fi mu ne ni mbir mi lu taxaw la moom nag wax na li nga xam ne moo waral ba temps yëpp waxu ci ba depuis coow li tàmbali ba léegi moom kenn dégg ko ci mu wax wala xëy na ñu ngi doon xaar ba xam ndax dina réagir wala mu prolonger contrat am waaye nag ñu gis ne moom kooku di Arnold nee na loolu yëpp ni li taxoon waxu ci mu ne jaaxal nañu bari mooy li tax nag ba waxu ci woon mu ne lenn rek la mu ne numéro 20 bi lañ doon wut number 20 bi number 20 bi xam ngeen mooy lan mooy ñaar fukkeeli championnat bi nga xam ne Liverpool mu ngi ko doon wër mu ne lii moo taxoon moom ci loolu la focusoon moo tax da woon dugg mukk ci ay wax wala lenn rek moo ko ñoroon muy naka la ñuy def ba gagné championnat bi fi mu ne nii nag loolu am na moo tax fi mu ne mën na cay wax day tàggoo ak ñi di waa Liverpool gërëm na leen sant na leen wala rawatina fans yi nee na club boo xamante ni def na fa lu toll ci ñaar fukki at mu ne loolu du ñaari bés yàgg na fa lool te nag foofu la xamee lépp daanaka fa la ko defee wala lépp loo xamante ne dégg nga moom ay mbégte la dund na ko ak ñoom yàgg na fay gagné ay trophée waaye nag nee na dafa ne jamono bi dafa jot daal fi mu ni pour mu changer air amaat beneen challenge bu bees wala dem ci li nga xam ne mooy beneen équipe xëy na wala loolu mooy li nga xam ne mooy gis-gisu kooku di Alexander Arnold contrat am nag dafay jeex ñu wax leen Liverpool jaayi ko contrat ba dafay jeex si tey ji nag The Athletic gannaaw bi Arnold tàggoo ba noppi ñoom génn nañu bind xam le ne ñi di Liverpool nag proposé nañu Alexander Arnold ngir mu yokk contrat bi wala bu yàggul dara waaye nag ci kaw loolu moom Arnold mel na ni moom agriwul maanaam dégguwul ak ñoom te Liverpool nag pare woon nañu pour def ko joueur bi ëpp lu muy fayeeku ci seen club naka noonu it def ko benn mu bokk ci kenn ci joueur yi ëpp lu ñuy fayeeku ci li nga xam ne mooy championnat boobu wala bokk ci àdduna bi loolu yëpp li nga xamante ñoo di Athletic di benn taskatu xibaar daal na koy xamle tey jilee gannaaw bi ki nga xamante ne mooy Arnold da di tàggoo kon ak ñoo ñi di waa Liverpool waaye nag am na lu olof yi wax maanaam ku bëgg a tuxu ak ku bëgg a dee ñoo yem kenn mënul dëkk ak ñoom kon mel ne Alexander Arnold bu fekkee The Athletic la mu wax dëgg la mel ne ni kon moom fi mu ne nii maanaam aw yoonam dafa ñor wala may ne la ay proposal te teewut ko ci équipe boobu nga xam ne mooy Liverpool waaye ànd ak loolu yëpp daal moom tey jii tàggoo na moom nag joueur la boo xam ne day maanaam yàgg na defi ndam ak équipe boobu di Liverpool suñu bàyyi xel gagné na la li nga xam ne mooy ay trophée yu bari wala moo xam ci li nga xam ne mooy équipe waaye tam mu nekk fa li nga xam ne mooy ay meilleur joueur ak lu nekk dal dina ko fay nekk moom kooku nga xam ne moom la ñuy wax Alexander Arnold ñaari championnat nag jot na ko gagné lay gagné li nga xam ne mooy ñaari championnat muy Premier League waaye ñu gis na nag gagné na li nga xamante ne mooy Ligue des Champions FA Cup muy Coupe d'Angleterre gagné na ko fa benn yoon waaye gagné na loolu di Super Coupe d'Europe dal dina koy gagné li nga xamante ne moom la ñuy tuddee Coupe du monde des clubs nekk na Young Player of the Year ci Liverpool maanaam meilleur jeune joueur saison bi loolu moom nekk na ko ñaari yoon sax voilà naka noonu it nekk na ñetti yoon maanaam bokk ci li nga xam ne mooy équipe type ci li nga xam ne mooy English Premier League bi maanaam équipe type boo xam ne dawal nañu saison bu am jeex voilà ñu tànn ab équipe type muy ci championnat bu Angleterre Alexander Arnold bokk na ci ñetti yoon naka noonu it nekk na li nga xam ne mooy Young Player of the Year ci English Premier League maanaam tànn nañ ko benn yoon mu nekk meilleur jeune joueur ci championnat ba naka noonu it nekk na li nga xamante ne mooy bokk ci équipe type bu UEFA voilà ci wàllum Ligue des Champions la woon maanaam Europe waaye itam nekk na li nga xamante ne mooy équipe type bu FIFA maanaam ci at mi ñu gis li nga xamante ne moom la FIFA dal maanaam mu nekk équipe bi gën a xarañ ci àdduna wërngal képp moom dal na ci bokk benn yoon kon moom joueur la boo xam ne yàgg na defi preuve am yàgg na gagné ay trophée waaye it yàgg nañ koo tànn ci li nga xamante ne voilà mooy ay guddi sargal yu ne mel moom kooku di Alexander Arnold waaye nag fi mu ne nii mu mel ni ñooñu di waa Real Madrid yitte woon nañ ko lool ci jamono bi ndax dañoo nekk ci crise bu ñu xoolee jamono bii day am na ci seeni joueurs yu baree bari yoo xam ne dañoo di nga maam gaañu am ci ñoo xam ne dañoo nekk ci fin contrat ku ci mel ni Lucas Vazquez kon mu mel ni nañu joueur bu ni mel waaye nag jënduñu ko comme ni leen ko waxee mel ne ni xëy na prime de signature wala lenn loo xam ne xëy na déggoon nañ ko képp la ñu koy compal bu dul loolu dégg nga maam free agent lay doon mu nekk nag ñeenteelu joueur boo xam ne kon ci équipe Real Madrid boobu dina fa signé sans ñu dal di koy jënd bokk na ci David Alaba ci 2021 ci 2022 ki nga xam ne moom la ñuy wax Rudiger 2024 kii di Kylian Mbappé 2025 bile voilà kooku di Alexander Arnold kon bu demee mooy nekk ñeenteelu joueur Real Madrid boo xam ne agent libre la dal dafay signé ji ci li nga xam ne mooy juróomi at yi nga xam ne weesu nañu ko kon mu ngi noonu lenn rek nag moo des fi mu ne nii mooy ñu daal di jëmmal li nga xam ne mooy contrat maanaam daal di koy xaatim te bu ñu sukkandekoo nag ci Fabrizio Romano maanaam ñoo ñu di waa Real lenn la ñuy dox ci jamono bi mooy naka la ñuy def préparer li nga xam ne moo ay ci document yeeg lépp ñu daal di koy xaatim loolu nag xam ngeen ne dafay des file ci bés yu néew ñu daal di jeexal saison bi mu daal di koy xaatim mais tàggoo moom bu amee rek mooy leer na ci ne prolongation moom boobu ñu doon laam-laamee kon ak Liverpool mënatul am wala Alexander Arnold jël na décision am dafay dem léegi nag li des rek mooy mu xaatim contrat am ak ñoo ñu di waa Real Madrid bi nga xam ne kon jàpp nañ ne ba léegi foofu lay dem waaw loolu la ñuy wax comme si ñëgul moom dañuy wax ne jàpp nañ ne fa lay dem rek bul seen joueur pour mu leer boo ngi doon gars yi loolu la fi gënoon fes woo leen topp Sen Sport 221